rahmaan rahim sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi moom mi ñu may ñu toogaat fii ci sunu émission bu mag boobu di Mbour démb ñuy nuyu waa Mbour gépp di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan ci réew mi yëpp jàmm di seet ñu ci lali hôpital yi ak ñu wéré di nekk ci biir kër gi yëpp ñu ngi leen di seet waaye tabaarkàlla tey Mbour démb dafa jël ay bànqaasam waaxu ba nga xam ne bu ñu nee Mbour quartier bi tax ñu gën naan Mbour quartier bi yërëm nit ñi quartier bi daloo gan ñi quartier bi dagg seeni tool joxe nit foofu buñ ko waxee ku dëkk Mbour da ngay xam ne tefes la ñuy wax bi ñu ñëwee tefes it kuy déglu xalaat ak daan fan ngeen jëm ci tefes danoo ñëw kër Alaaji Badu Ndooy jaraaf la ñu seet si tey Mbour FM jaraaf la seet si Mbour FM TV ñi ñuy déglu ak di nu seetaan nañu xam ne tey ñoo ngi ñëw kër jaraaf Badu Ndooy doomi Mbour ki bëgg Mbour ki fonk askanam ki nawloo ay bokkam ki yéene ñëpp jàmm kooku la ñu seet si tey muy jaraaf Badu Alaaji Badu jaraaf ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di fay. te nuyu njabootu Adama ak Awa. ndax àddina yëpp soo ko seetee Adama ak Awa rek la. wante nag ba tóor ba garab tóoree. ca la wér ñëw taska. ku nekk fa nga dal ngay meññee. moo waral xeet yi bari. wante ñëpp ñoo bokk mel na maam. Mbuur nag di dëkk boo xamee ne dëkk bu doy waar la. ndaxte képp ku fi ñëw rek naw nga ko. ndax ni maam yi nekke woon. dëgg la am na ñu ko tudde Mbuur Fay. wante walaan safte naar waali mbëñik ñoo fi jiitu Mbuur Fay wante emoo ñaak tubaab bi. bi Mbuur Fay ñëwee nag. tubaab bi ñëw emoo feeg Mbuur Fay. booba Mbuur Fay mu ngi nekk kër Nanet. Demba Kebe. maam yi bu Kebe nekk kër Traaf. booba diggante foofu ak gi yëpp àll la. bi am benn bés Demba Kebe ne Mbuur Fay lii riir si tefes gi rek lan la mu ne ko loolu de bés bu jot noonu lay def mu ne ko ngoon bu bërsitee ñu seeti ka ba bërsitee ña jaar fi marché bi ne di waaxu ba àgga tefes gis jën wi di fëtëx fëtëx si taat tefes gi maam Demba Kebe ak tubéyam jël pañe tànq si géej mu di jën mu tóor ko si kaw foofu la jën jëkk a génne si géeju Mbuur wante nag mool amu fi woon ñuy dox ba mag ñi xam ne seen campagne dañ ko daan def dépôt pour bu ko defee ñi sa dëkk ba bañ a laal xaalis bi ñoom ña sori ña bàyyi gaal sa dëkk ba gaal ngay liggéey di dem géej di demi tool sama maam Beytir ak maam Babacar Ndoye ànd dem ba Gàmbi bi ñu fa toogee benn sëriñu soosi fekk leen fa laaj leen lu ngeen fi wut si ñenn ko dañu jàng si mu ne am na ko feeñ ci saw bi ñuy koy wax Maodo te siiwul dem leen mu jox leen daara ñu wiiraat gaal gi oñña ko ba tolloog Mbuur gis naaxu doy bi si ndox mu paligom mi ndox mi leer nañ ña gis doy bi naax nii ñu jëm mbaaw jotuñaa àgg ña teer Tëngéej si maam Babacar Ndoye mi jur salpàncee ndóoyeen yi bi mu nettalee wax bi mu ne ko yow Beytir de sab tukki àgg na fu nga gis jën wi mooy doon sab dëkk yow sab tukki jéena Babacar nag na nga dem Tiwaawan Maodo jox la daara ba muy dem Tiwaawan leen lu yóbbaale Ngoone Yaxara ak Marème Seck moo jur Fatou Bintou Faye mu jur du droit de député Ngoone Yaxara di sama magi maam Mbaaw Marème Seck di rakkaam yaay Sëriñ Mansour nekk parental ñu yóbbaale ko boobu mu ngi si juróomi at juróom-benni at ak góor gu ñuy wax Youssou Ndoye kooka nekk lu Maodo defar ka ba kaamil Maodo bind mu maas ko Babacar Ndoye mi ebaloon sama maam Mbuur nag bi mu ñëwee bi mu génnee àddina piipi yi ñoo jóge biir géej jaale si ka boo déggee mu ñuy wax piipi mooy dauphin waaw ñu jóge biir géej ñëw naax si tefesu Mérina di tëbaxa dal ba ñu ko yóbbu armeel ya ña ànd ak moom ba sa armeel yi coow leen ya bi ñu suulee ba pare nag mag ñi oñña ko ñëw noonu piipi yi oñña ko ànd ak ñoom ba si kër gi bi ñu fi daawoo ba pare nag piipi yi soog a dem saa maam nag bi mu ñëwee day gor di xëcc si taxaat yi sóob si géej ba magi bàyyi Alaaji Bay Mbuur ñi nga fekk kapa di xëcc si taxaat yi sóob si géej en 1898 si la tefes démarré tefes nekkoon juróom benn bunti kër ban ak ban la kër Beytir Ndooy kër Ñamaax Ndooy kër Aliou Ñinga kër Amar Moussa Gueye kër Xalla Gueye kër Giran Ndooy Giran Ndooy mooy bàyyi Laay Ndooy mooy bàyyi Laay Ndooy mooy bàyyi ñoom Maam Penda Ndooy ak ñoom Arab Ndooy ñoom Labba Ndooy
bi yàlla defee juróom benn bunti kër yooyu nekk fi tefes di yaatu booba am na jamono boo xamee ne kenn dëkku fi woon bi nga xamee ne suma ñoom maam nag nekk nañ fi ba am ñaari at am na gaal gu mu fi daaneel si toolu ñuy wax mbandi bi mu daanee gaal googu muy gaalu xay yàlla def bi ñu bëggee jëli commandant bi ñëliñ indi ko Mbuur fekk gaal gi ñu liggéey ko ba mu am ñaari at si la oto amul saret antanul bagage bi ñu tëmbal Sala Fatma Sala Fatma moo dem jëli commandant bi ñëliñ indi ko Mbuur Sala Fatma mooy la Sala Fatma gaal la gaal la waaw gaal googu dañ ko daaneel si bëccëg suma papa judd si guddi 1906 bi ñu ko liggéeyee boobu 1908 nag commandant bi wala jóge ñëliñ ñëw Mbuur oto amul saret antanul bagage yi ñu ñëw gisee suma maam mu ne ngoon mën naa leen a jox suma gaal ñu jëm jëli ko mu joxe gaal gi ñee dem jëli commandant bi ñëliñ indi ko Mbuur premier commandant bi deful lotissement deuxième commandant yi moo def lotissement bi première bi ñëwee jaraaf ma laaj la tuuti dañuy wax ne Mbuur Céréer moo mag tefes Mbuur Céréer moo mag tefes moo mag tefes wante am ñuy waxaat ci li ñu koy déggee ni kër commandant bii di préfecture tey moo doon kër Mbuur Fay ba tey loolu ñu am ci aleeral waaw Mbuur Fay mu ngi nekkoon kër Nanet dem que Mbuur Fay mu ngi nekkoon kër Nanet commandant bi fi jiit mu ngi nekk kër Paul Porc fa la daloon préfecture ngi pare 1922 foofu ay armeel la woon ndaxte suma bàjjen bi jëkk a dee si lébu fii si Mbuur foofu lañ ko suul moo yaa bor sa camara ñoo maase yaay yaa jambal Sarr ñoo maase foofu la moo fi jëkk a dee si lébu ñu suul ko foofu diggante camp bi ak préfecture wante Mbuur Fay mu ngi nekkoon kër Nanet kër Nanet Gabin waaw Nanet Gabin Demba Kebe maam yi bu Kebe nekk kër Traab Demba Kebe moo may maam Matar Gueye maam Ndew maam Ndew mooy yaay ñoom Ablaye Senghor moo jur ñoom maam yi ñoom Ablaye Senghor noonu la jamono démarré woon sa Mbuur Mbuur nag yàgg na fi su ma neexee ma ne àddina noo fi magab quartier dëgg la ndaxte tefes amul benn quartier bu jiitu tefes wante sunu tur yàggul a génn nag wante noo fi magab quartier si àddina ndax littoral la ngoon nag ñu doolee sant yàlla mag ñi nekk fi mag ñiy gën a ñëw booba tefes maanaam quartier bi ni ngeen ko tudde da ngeen a tuddee teeral bii tefes gi moo tax ngeen tuddee ko tefes wala turu lébu la woo xam ne lébu dafa ànd ak tefes turu tefes dafa am lu ko waral mooy lan booba banditisme bi dafa bari bu ñu toogee affaire bi jaaxal na ñoo nañ ci jël mesure ñu daje fii ak ñoom Adama Diouf xeen Arab Ndooy ñu bind préfet lettre invité ko bind procureur bind président bind police bind gendarmerie bind BMS avant les indépendances wala après indépendance après indépendance loolu ka baatu tefes sax yàggul lool wante mag ñi nekkoon na fi ñu tudde ko quartier rek tefes wante ñun ñooy indi turu baatu tefes waaw bi xamee na loolu am na ñu convoqué leen que délégué de quartier Pa Alpha Dieng bi ñëwee ñu toog ñu wax li ñu fi bëgg si dëkk bi ak li ñu fi bañ ñu police enregistré ko boo demee police dañ lay génnal cassette bi tegal la lii la waa Mbuur bëgg de lii la waa Mbuur bañ yow loo si def nga naa ngoonde tooñ naa soo mënee baalu nga baalu soo mën la baalu ñu teg la si yoon ndax tefes nag dafa am dignité bu fi nekkoon mooy bi nga xamee ne 1939 jot na sama papa war a mobiliser dem guerre su ma yaay nekk ëmb ba nekk juróom-ñeenti weer ñu mobiliser le 2 septembre man juddu le 9 septembre wante dafa am loo xamee ne ba sama papa yi dem am na lu ko sama maam wax nu mu ko waxoon ba muy bunta génn daf ko ne bëttal buntu kër gi génn bëttal dellu si waat aj tànkam ci kaw ni nga masuma mooy sa baay ni nga demee si guerre bi ni ngay dellu see fii sama papa ba mu demee sa guerre ba tëdd ba si guddi am lu ko yee mu geestu gisul kenn mu tëddaat ñu fëggaat ka yeeyaat te mu geestu gisul kenn ñu ne ko Mbay Ndooy guerre bi doo si dee waaw
fekk na sama maam béykat waxoon na ko loolu. ñaanoon na loolu dañ ciy taxaw ndax jigéen ñi ñu xam ni seral sa xolu borom kër am na lu muy tekki ci sa doom. lu baree. ndax li muy tekki sa doom mooy loolu da ngay dem guerre te booba temps guerre du léegi. sama papa ak Senghor ñoo bokkoon engagé woo guerre dem guerre. le sama 284 jours si àddina. si lañ leen jàpp prisonnier moo Senghor. ñoo bokk fu ñuy tëdd nii. sama papa nag am lu ko mas a tiital si guerre ba. mooy. booba dañu ayee def par tour ku jëlee añ rek ñu duma la. bu ñëwee lekkee genn wàll ki nga indi genn wàll. suma tuuru papa jot. sama papa dem ñee ko jox añ bi gaa ñi bëgg a def comme niñ daan def mu jàpp dóor leen. gaa ñi daw. mu ëmb añ ba indi ko. résultat boobu àgg sa général ba. général ba ñëw jël si sama papa sa ëllëg sa. ànd ak militaires yi yor seeni bajonnet. sama papa nee na benn bés boobu rek la mës a tiir si guerre bi. bi nga xamee ne mu ngi jiitu général baa ngi jiitu mu topp si. gaa yi toppatee bajonnet yi. xam nga foog nga tiit. si histoire bi nga defoon démb. bu àggee bunte bu mu dugg a ñu ubbi bunte bu mu dugg a ñu ubbi ba juróom-ñaareeli porte. si juróom-ñaareeli portaal mu fekk réfectoire bi mat na 20 mètres. général bi ñëw gaa yëpp jóg taxaw. mu ne Baboucar Ndoye mii. jàmbaara ngi bés bu jot na ñëw ña sarteel ko saaga moom fees ak lekk. bu bés bu jot mu dem ña sarteel saag ba moom fees ak lekk. bu ñëwee mu servi Senghor. servi gaa yi si des. moo tax am na benn bés ñu dem tribunal sama papa. di dóor si taabal ji. procureur Sidi bi ne ko lu tax muy dóor si taabal. mu ne ko Sénégal fu ma fi waxee dóor si taabal bu doon man Senghor dee si guerre bi te moo tax Sénégal am indépendant. dëgg la. ngoon nag fu ma taxaw si Sénégal dóor si taabal. jom jooju woon suñu papa nag. mu royee ko si baayam ak yaayam. moom laa roy si sama ndey ak sama baay. dëgg la. xam nga àddina li si gën a neex si àddina. mooy. li ma def muy alal. mooy lan. ngërëmu waajur. ak saa. ndax sama yaay dafa feebar ma feebar. muy ut ku ma faj man. pour bu ma ko yëkki day kontaan. ma ne ko man loolu laa def muy alal. wante. am benn bés. ma tëdd ba yàgg. di gént nii jékki-jékki na xifeet jóg si yoor-yoor. seen lu mel ni niir si kaw ñu bind si alxuraan man ne bu ma mënoon a jàng de naa xam ni lu mu doon. ba yàgg kaaba gi ne wuréet. ak xëbru yonent bi. ak saa. ba ma fóon ko nii. ma nettali ko Omar Ngalla ñaax baytaar mu ne ma lii de yoonu màkk la. yoonu màkk la kay ñooñ ko saytaane du leen wecc. noonu. bi ñu tegee lu man ñaar fukki fan sama papa oonu. ñu dem mu ne dañ ko jox billet màkk. te moom man la dem màkk. naa jël billet bi demee ko màkk. ma ne ko papa de màkk de neex na lool. wante di yëkki sama yaay ji moom ma gënal yoonu màkk. ndaxte nee na su ma koy yëkki day kontaan bu ko ñeneen day yëkki day du neex si moom. day metti ngoon nag loolu rek jëlal suma billet bi nga jox ko suma yaakooddu. suma papa jël billet bi ma jël billet bi teg suma loxo yaakooddu. suma yaakooddu dem màkk dellu si. ba am lu mat 15 jours ma tane toog faa dem. mu ne mbokk yi sama yoonu màkk wi da bari ndoy mee ko moom. ndax su soxoroon. du ma dem jox ko ay kilifaam. wala mu jox ko rakkaam Ablaye Ndoye. ma ne ko nag wante lu jot yomb. ñu am foo xam ne itam foofu itam mën nañ fa arrêté tuuti. waaw ndax bëgg nañu dem nga ci cosaanu Mbuur. tabarkàlla li nit ñi bëggoon dégg ci Mbuur ci Alaaji Badou Ndoye jaraaf wax nga ko ndax dangaa commencé ba nga laataa nekk jaraaf fi nga jaar ak say wayjur fi ñu jaar ba ci fi nga xam ne fi la li ñu bëgg a dégg ci Mbuur tabarkàlla te yaakaaroon ne bu ñu ñëwee dinañ ko dégg yaa ngi koy wax macha allah yal na yàlla yokk fan wi gën a wéral cër yi jaraaf gi yàgg ci sa loxo Alaaji Badou Ndoye la ñuy jiital door a teg jaraaf wala ñu jiital jaraaf teg Badou Ndoye ndax xam naa ñaari tur yëpp neex na la. moom macha allah jaraaf ji sax dafa am lu ko waral. lu ko waral. sa maam bi ko jëkk a doon mi ngi ko doon 1432. di xanaa. jaraaf ma gën a grand serigne de Dakar 332. mu doon ko ca Cap-Vert. waaw te jaraaf. ku ñàkk a falte moomoo ko déwén du lay fekk. loolu lu mbir lu leer nañ la. te jaraaf kenn du ko fulli. bu njëkk xësee ba solal.
dee mooy tax nga ñàkk ko. yal na nga yàgg ak moom. bi nga xamee ne yàlla def na. le 14 mars. dañ fi ñëw le 21 février. ñëw ne day ñëw pour proposer la nga nekk jaraafi Mbuur. maanaam mbiri jaraaf da xaw ma si dara wante su ngeen ko doxee. dinaa si d'accord. le 14 mars ñu boofal ma. saajal ma. tëggal ma ndënd yi. jox ma lenge yi. wante daaw jéeg bi ñu demee si ministre de l'intérieur. ñoom nee nañu bi ñuy ñëw Mbuur bi ñu ñëwee ba romba Sali. la leen rabu dëkk bi di wax naa gaaw leen àggal si Badou Ndoye jox ko li mu moom dafa yàgg si moom te jotu ko. dëgg la keroog dama mujj a toog di jooy. ma xam ne ngoon li ma daan def. yàgg na loo xamee ne li ma ko daan def loo xaw ma ko. daan naa toog fii itam bu ma waree dem géej. kon jaar nga ci nappi. bu ma amee 15 ans si laa dugg a géej. maa jàng géej ba nekk ab capitaine kenn mësuma dóor. maa teg su Omar Diaw avant 2000 nekk ku mas a ànd ak ba ndooy si géej mi maa dugg na ñëw jël te fukki junne ngi kenn du ko lekk. ndax man nu étoile di doxee dama ko xam nu biddéew di doxee dama ko xam. xam nga fi mu nekk nii jant bi ni mu tegoo nii. jërëgul kibla kaaba gi. des na tuuti si kanam mu soog a jël kibla kaaba gi net. ndaxte weer bi fi mu toll nii. weer baa ngi toll fii. waaw fii. wante dina dem ba si kanam weer bi fii lay génne. ci penku bi waaw noonu jant bi def ak weer bi. noonu la ñuy def nag di juyoo. am na boo xamee ne. bés bi muy oññeeku. marqué woon naa ko. ak bés bi muy duggee sama néeg marqué naa ko. ak fi nga xam ne bu fa laalee ndox laal suuf marqué naa ko. sama 8300 calculé woon naa ñaati cerce laa am si àddina. ndax boo bëggee calculer année. da ngay def 365 jours. 5 jours virgule 1 quart. toujours at mu ñëw day maase. wante boo defee 365 ba indi 366 da ngay daanu. 365 rek nga yem. waaw 365 virgule 1 quart. ndaxte 66 ba. da nga koy diviser 4 fois. daal di jël benn toppal ka si. bu ko defee at bu ñëw maase ak morom. maase ak morom ma léegi kon ba tey sax foofu nga toll ndax danoo toll ci jamonoy. ñi dugg géej ci dugginu géej woo xam ni sama mbokki ajoor yi dañuy jekki-jekki rek ñëw dugg géej kon yow da ngay doomi géej ju dugg géej maanaam doomi ndox ju nekk ci ndox xam lan mooy géej mën a yóbbu gaal mën a yóbbu bateau tubaarkàlla nga dem ba nekk capitaine yor gaal xam nga li nga wax léegi man maa ngi damay doon geesu sax fi nga joxoñ naan fi la ndaxte wax dëgg yàlla foogoon nañ ne ñun weer weeg jant bi nii rek la ñuy def penku ak sow la waaye dafa mel ni da nga cee génne sow bi. boo gisee. nga war a am calcul si géej boo xam ne da ngay xam route. da nga war a calculer si takkandeer weer bu jot ak na muy doxee. xam nga àggane ba si yëre yi ñuy sol nii. waaw. xam nga bu nawet jotee bunta seere. buntu seere. waaw. bu nawet jotee buntu seere. bunta day dëgër pour que ngay tëj. waaw waaw waaw. bu loolu jotee bunta ba yoram. war na àgg si tailleur yi. booy natt mbuba noor. bu mu jot sëg. ndaxte bu nawetee day buubu. day buubu waaw loolu yëpp daf si am. ngoon nag am na si lu bari yoo xamee ne. calcul. nit daf ko war di def. ma am na ñoo xam ne waa ICAT lañu. ñeenti professeur jóge nañu professeur dellu si fii. bi ñu ñëwee. bi may wax dañ ma laaj ne yow li ngay wax nii. foo ko jëlee. ma ne man maa yor sama calculu bopp. maay gëstu sama bopp. ñu ne ma da nga war a bind livre ma ne manuma bind livre. wante ku ñëw ma wax la nga bind. waaw comme ñun dañoo ñëw pour bind. déglu dégtal ko waa Mbour delloo si jaraaf Badou Ndoye mu xamal nit ñi lii Mbour gi quartier yi nga xam ne ñoo fi mag kon mën na noo wax ne tefes moo Mbour Céréer moo fi mag ak tefes. non non dafa am Mbour Céréer ak Coose. ñoom ñaar ñooy werante. Coose est wala ouest. Coose est. Coose est. wante. kenn mën see wax sa date. kenn mënu cee wax sa date. tefes ak 11 novembre ñoo mën a wax seen date. ndax tefes date boobu la am. ba tey Mbour Coose. daabo yi la wala côté yi. foofu nag. ñaar daal coow bari na seen biir. wante côté yi yàgg nañ fi.
sonko yi yàgg nañ fi daaba yi yàgg nañ fi wante nag am na ku jiit moroomam dëgg la ba keneen ñëw fekkati ka fi wante li leen fi indi woon nag diixikaayu gerte la dëgg la ndaxte am na jamono ku ami tool di mool nekk am nga géej gaal am ngay tool ndaxte fi ma lay wax si mbandi garab gañ fa daaneel muy saala Fatma comment sama maam dafay abba comment labbe nga sa bin bi ay nagam ñu ñëw koolaal ka gaal gi yóbbu ko ba dexum mboo jeen gaal gi dugg gaal googu moo indi banti wax bi si Mbuur bant maa ngi bu ron boo gis si taax yi magasin yi gaal googu ko fi indi ndaxte boobu oto amul wante koo gis def ko muy sa mbokk ndax boo seetee Adama ak Awa rek la woon ba ca la weer ñëwee dafa tas tóor ku nekk fa nga dal nga gi meñña fa damay dégg Alaaji Badou damay dégg ñu ne comme lu meloon ne saaru waax boo xam ne dafa nekkoon boo commencé ko fii ci koñu dispensaire u tefes bi jëm géej li fi meloon ni canal xam nga daa amoon ay bant yu traversé ci conduite bi dafa dañu wax ne sa baay moo fi doon tëral bant yooyu lu nekk la wala waaw suma maam bari na lu mu def si Mbuur du sama papa sama maam la sa maam la baytir ndax mu baytir ndooy moo fi jëkk a teere gaal fii en 1898 baytir ndóor moomu def na lu kéemaane xam nga gaal goo xam ne bëri nga 200 litres ngay bërëng si digg bi si suuf mu am ñaari biir xam foog su ma ñoom papa nappi seen a mbir naaw ñaam ñetti fan ci géej teeru ña soo ma am dem rek tëmbal gaal ga moom kenn xanaa ñaari wiir yi dina am lu koy yëkki lax bi dina am kuy xëcc buum yi am kuy difi gaal gi pour gaal gi kërinee bañ a tànq ma ne nag loolu rek moo ma jaaxal sa maam baytir ndax baatin rax na sa boo xam ne am na ñu mu àndal te kenn gisul leen dëgg la jàkki tefes gii le 22 mars bi passé si la am téeméer at ak benn fondement bi saala Fatma ko jële xeeri kaw tiwi li ña def jàkki tefes dërëmu kenn nekk ko si sama maama ko jënd amul dërëm kenn koo xam mën a wax si Mbuur ne sama xaalis bokk na si moo koy indi gaal ña tiwil ko ba mu fees dasa des ña tiwile ko ñetti néeg sa kër ga ak ñaari pantre xam nga woon gaal ga rëy na ndax gaal ga daan yor sarsu bato sarsu oto waaw maanaam daana yor ton yu bari rek ton yu bari la daan yëpp ndaxte Mbuur yàgg na fi wante nag tur wi séeréer yi ko fi jiit fekkoon emoo ñaag tubaab bi ñoo emoo ñoog tubaab bi ñoom ñoo fi jiit tubaab wala tubaab bi leen fi jiit ñoom ñoo fi jiit tubaab bi Mbuur Fay nag la fi tubaab bi fekk waaw booba Mbuur Fay ngi nekk kër Nanet Demba Kebe maam yi bu Kebe nekk kër Traaf dafa am nag ñuy wax ne Mbuur Fay dafa yoroon benn mbaar boo xam ne nit ñi dañ daan daloog moom foofu ci fi kër Planas nekkoon waaw nee ñu foofu la doon teg pour bu nit ñëwee dal ak moom bu demee tibb ci jën wi ñëw indi ci mbaar mi ñu togg lekk ñi nga xam ne dañoo ñëw pour neeruwaan daal di delluwaat ndax noonu la demee wala kër Planas Demba Kebe ka gën a jege Mbuur Fay nga féete woon na le waaw ñun xam ne Mbuur Fay moom côté Céréer la waaye ñiy nettali xam nga li tax ñu ñëw fii mooy dañu bëgg gone yi gën a xam réalité Mbuur looloo tax ñu ñëw toog nii ci sa wet waaw wante ñu gën a leeral loolu booba marché bi amagul jën bi bari na mbaalaaw yi mbaal di jàpp jën jën bi teer ndaxte jën bu demee ba ginnaaw di ko tuur si tefes bari na wante loolu daal am na fi wante si Demba Kebe ak Mbuur Fay daal xam naa ne ñoom ñaar ñoo fi jiit si loolu génn fi jën wante nag jën wu dugg si gaal sa maama ko fi jëkk a def dëgg la waaw dëgg la am na ñoo xamee ne itam si ñi nga xamee ne ñoo fi nekk délégué de quartier fii ci tefes waaw Alpha Diang mooy Ousmane Gaye bi mooy 7e bi mooy juróom-ñaareeli chef de quartier waaw ndaxte gaal yi fi njëkkoon a am ala madun xulle gaalu Baytin Ndooy meel gaalu Alassane Cissé Sili gaalu Amadou Moussa Gueye Mbayaar gaalu Moussa Sène Sëriñ Ngañ gaalu Jileen Ndooy
Njilaan gaalu Matar Gueye Wilson gaalu Mor Ndiaye. Mami Sira Ndiaye député. kooku Mbour la dëkkoon. ñooy gaal yi fi jëkkoon. ñi fi jëkkoon di tëmbus ci géej gi ba yaatal dëkk bi ba dëkk bi neex yéen a baax nag. di génne yaboy bi maye rek ñun ñëpp ñu ñëw dëkk. lébu lañ ñuy wax. wante lébu mooy dem ba sës tefes. ndaxte suma yaay. boo toppee si maamam ñoo Moomad Xadafi bu li bi ñoo bokk benn famille. sama juróom benni maam. ñoo teel a dem Cap-Vert wante juróom yëpp ña nga juddoo Taïba Ndiaye ba te juróom benneel bi. mu dem Ngor Wakaam Yoff mage nañ Dakar ñeenti téeméeri at. Dakar 1935 mu ngi nekk 575 parcelles. yu 400 mètres carrés. ñu dëkk ka ba gisatuñu kenn ku war a dëkk mu des 42 parcelles. wante nit mooy meññ. ba dem suuf si xat. dëgg la. Mbuur gi am nay jamono. 400 francs nga am 50 mètres carrés. loolu wér na loolu leer nañ. ji nga kër gii ma fii ma toog nii. waaw. borom kër gi moo déj Tafsir Demba Sall Mbuur ndax bi ñu ko jëlee gaal Tëngéej. mu ñëw mu wax nijaay ji mbéy gi ñu mu ne ko day dellu. nijaay ji ne ko yaa fiy des man mag laa damay dellu. ñooy werante soo maam Biram Géey mi moomoon kër gi daf ko jox aw yët mu téye. mu nekk lii nag mu nekk leer seen yaay di sant nga bañ di nga ko jiite ñeent fukki at juma amagul coose. déedéet. ñay tabax jumaa jël lu ñu tabax jinne yi daanee ka ña dem teewal ñeen leen dem leen sa Demba Sall mu samp ko mooy jumaay coose ji. dëgg la waaw. booba te Mbuur jiite na ko ay at yu bari. am nay jamono. franco arabe bi. kër gi si topp di kër ñoom Malang Séedi. foofu la Mbuur yemoon. boo toppee mbedd mi kër Njañ Mbeng fa la Mbuur yemoon. waaw ngoon nag am na lu bari loo xamee ne. gis nga kër gi kër Baye Mbaye Diop gii. waaw soo maam Biram Géey mii. moo ko daggal kër gi. jox ko génne bentiñu ko ndaw. mu nekk nga jëmbat nga ndax nga di si këru mu nekk ngoonte dinaa fi yàgg. waaw noonu la Mbuur demee. noonu la Mbuur demee. waaw. léegi tudd nga Kër Mbaye Diouf te yéen fu ngeen mës a dëkk da ngeen dëkk ak tëgg di ngeen dëkk ak géwél kon tudd nga tëgg yi ñan ñooy géwél yi. géwél yi ñu ngi dëkkoon ci kër gi. gi ñu jàkkaarloo. waaw kër gi jàkkaaru fii dañoo mbay fay juddoo. waaw. ñun mbay fay xen ngaala mbay ak ñooñu fii lañ juddoo. ak xen Mbay Njaay Sàmb. bi ñu fi jógee nag. lañ dem fële. Mbay Njaay Sàmb. bés bi mu jógee Kébémer ba ñëw. di jàng fii. keroog way yim fi way mag ñi nekk fii yëpp dañuy jooy. ña dugg si rapide. wala dem Joof Yoor. keroog bés boobu lañu fi jóge si yoor yoor si waxtu tàkkusaan. toog fee jóge départ dem Joof Yoor. Mbuur nag neex naa dëkki. ndaxte golfa boo déggee ñu naa golfa am na at moo xam ne ministre bi ñëw na fa. di ñu dimbali si yàqu-yàqule yi ma laaj mag ñi fa nekkoon yëpp lu war yéen xam ngeen lu waral turu golf. turu golf waaw loolu tamit dinañ la ko laaj ay ca. golf rek lañ ci xam. dafa am jamono tubaab bi bëgg lakk mburu si Dakar amul matt. Alpha Dieng magi baay Jibril Dieng mu jul pa Alpha Dieng délégué de quartier woon. waaw mu ne ko mën naa laa goral matt si Mbuur. bu mu ñëwee dem foofu di fa gor matt ma di ko eb si gaalu wiir gi di ko yóbbu si bata wiir bi di ko yóbbu Dakar. ñey ko lakke mburu mi loolu mooy génne turu golf. golf waaw waaw. moo tax tubaab yi tuddee ko golf wala sa maam moo ko tuddee golf. déedéet boobu kooku nit ñee ko tuddee. nit ñee ko tuddee golf waaw nit ñee ko tuddee. xam nga fi ñu toog fii mooy préfecture. fii mooy préfecture. waaw mooy liggéey préfecture. te xoolal diggante préfecture ak géej ñi mu jege yoo. ak diggante fee géej ñi mu sori yoo. dëgg la. diggante Tefessu Mbuur ak liggéey Dakar 52 kilomètres la. muy 1642 ginnax. boo bëggee jël ginnax ba nag da ngay jël jigéen ñi ëmb ju am ñetti weer. mooy géej gundoo xam ne hauteur bi du mbeesu 50 centimètres. bu ko defee nga jox buum xale. muy dox ba ginnax ba léegi ginnax bi tolloo nga yeew buum gi. daal di ko fas. yooyu yëngu sama cawataay ma si dugal ma di ko def. ji nga mbaal yi ñeenti saa ba fii laa tourné nii. mbaal bu ma si téye rek naa xam mbal bi entier ñaar 50 mètres bi ñaati bët la. waaw dëgg la. moo tax ñii ñëw di ma laaj yow li ngay wax. mbaalu fii laa tourné la wax. waaw bu téyee ci cat li dina xam ñaata. bët moo nekk si mbaal mi. mbaal bi te mbaal mi xam naa lu mu tuuti tuuti dina xanaa dina mat 12 mètres wala mu ëpp ko. waaye 50 mètres lay doon. 50 mètres. waaw bu yëpp mu ngi 50 mètres mbaal. jaraaf mu ngi fii si këyit yi. moom nga noté ni. déedéet yii ala kii mooy samay cersa yi ma am si àddina. maa ngi am 11 778 milliards. waaw 696 millions de cersa sama 83 ans. yàlla na gën a bari.
bu dee benn année bi day def 141 milliards 912 millions de tiers mooy benn at fii nag tubaab yi jàpp leen li am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu waree def seen thèse Dakar waaw dañ leen di yibal ñu ñëw fii si man bu ñu demee service de paix da leen di yibal ñu ñëw fii si man bu ko defee ndaxte am na ñoo xam ne xam nañ li ma xam wante soxor moo tax du ñu wax ji nga bu dee si wàllu géej gu ñuy dem nii waaw am na machine yu ñuy jaay machine yi mool yi dëkkee panti géej gi des géej xam nga lu ko waral ñaari saakoy ciment waaw boo ko jëlee kii nga mool ko fanweeri birig yi nga mool ko juróom fukki birig teg 5e étage bu tey jëkk a yàqu xanaa bu 50 birig bi bu 50 birig bi mooy gën a yàqu ndaxte du am puissance amul dose bu doy àgg na ba si machine yi bu dee machine yi CFAO ak kii ak IDEA dafa am ngom et frère di jaayi machine waaw 60 sewo di ko dale si 8 sewo ba 60 sewo yële di jaayi machine wante machine Nigéria yi du machine Nigéria machine sapon Nigéria la qualité bi dëgërul moo tax loolu moo ko kon moo waral paani géej yi di bari moo waral paan bi day dagg ndax day dagg bu fekkoon ne machine sapon yi la du dagg wante machine Nigéria yi da ngay daw ba yàgg tib bi dagg da nga daan jënd pièce am bu bees taal ko si bërigo mi mu kalaate ndaxte qualité bi baaxul waa léegi jaraaf tollu na nag ci fi mu nekk ni jaboot yëpp jaaxle ndax géej jaboot yëpp a jaaxle ndax géej xam nga lu tax jaaxle géej gi am aha kontante moo si amatul ndaxte képp ku daan teeruwaan di dem tefes mën a tooka muusi si kër yi mere nañu seeni borom kër muusi waaw ndax amatuñuy butit xam nga da nga daan indi jën mu bari waaw waaw xale yi lakk di fo ku nekk ay ndawalu yow keesu yebay bu demee bay jar 50 000 waaw waaw te keesu yebay daan jër 200 francs nga di ko tuur man jàpp naa gaal 232 pañe ma jaayee ko benn 5000 francs ndax dama ko war a tuur te ma ko tuuree ñi ko doon tibb du ma leen fay te ngoon dina métti si ñoom ma jaayee ko 5000 ñu tëmbal ko yóbbu ko ba sa gopp ba ñu ko yebbee ma jox leen 5000 bi kaña doon tibbal jën wa tam fay leen sël sama dem géej taw ba jóg gaa yi ragal fay man ma ranti ndànk-ndànk li ma am njëkk 180 pañe ma jaayee ko téeméeri junni premier prix téeméeri junni deuxième prix téeméeri junni démb junni la woon tey téeméer ñu jënd ko ma jàppale ay naawaan yu bari naawaan boobu nga doon jënde ñetti téeméer léegi ñeenti junni mayu la ko nga xam ne ngoon am na lu tax soo gisee nit ñi génn di dem mool buy dem géej ji jàpp jën di kontaan rek du mer waan soo demee géej jàpp jën gisatoo koo jàpp gaal yi jóge fii di dem ba Guinée Bissau di dem ba Conakry di uti jën te gaal gi daan finaan géej mooy gaal gi toog ba tàkkusaan mu pariyaas te mba dem koñu ponta nappa yaax teer si minuit wala mu teer fajar léegi nag ngay dem maare di am fukki fan ak juróom si géej fii laa tourné yor naa ko di tëmbay dem géej sama ñaari carburant yi ak essence dépasse 9000 francs léegi 25000 francs doon 250000 doon naru te boobu bu ñu amee 25000 francs naru ndaxte carnet yooyu mu ngi si man ba léegi ndaxte man du ma bàyyi dara dem naa géej ba bàyyi tamit masuma di narale xaalis mool teg si bët carnet laay narale su desee wecciru kenn man la narale ma jënd tàngal séddale sama gaalit ba muy dem géej xamul teeruwaan ba sonn mag ñëpp ku nekk xam naa sa place fi nga ne lu ma jàpp dina la fa fekk si ndaxte ba bi ma demee jiwaala bu yàggol ji ña ngi wax bi nga fi géejee la fi pañe yi géej dugg si koñ bi ndax suma gaal su jàppee jën fàqamaan dañuy am kees waaw waaw ndaxte dañuy jubóog man dafa am benn bés ma ñëw fekk leen ñuy tux di màndi ak gens ak tux yàmba
maa ngi yor sama yarab leemaat booba laa ne si quai de pêche bi ma ñëw bay leen jub rek ñu seen ma ku nekk nëbbali nga yor ma ñëw toog seen biir lu ma 30 minutes kenn waxul ña jaaxle kenn man la demet ba yàgg ma ne xale yi dama bëgg nu waxtaan tey yéen xam nga man ngeen géej ñe ne waaw ma ne ku si am nijaay ju nekk France Belgique Canada Tunisie bëgg la utal matériel ña wax ka li ngay def ndax di nga ko am ñu ne Pa Badou bu ñu amoon ku mel ni yow ku am jom di nga bàyyi sëlëg sa may dem tefes dajee xëb groupe ñu ne sa wax biig bee ñu tree nelaw dañuy dem géej ci gaal yi bu fekkoon du lu baax lu ma leen daan defal su ma gaal bu daggee guddi teer si bëccëg ndax bu fa kenn nekkul gaal ga du toj wante ñoom ñoo wàcce mbaal ma ñëw oosi ma la ma leen daan defal a tax am benn bés ma liggéey sama gaal ba pare di ut ñi ma ko wàcce la ji bi ma laa ñëw fekk naa ña wàcce gaal ga ma ne waay yéen ñene gaal gee sunu gaal ndax li nuy defal te tefes kenn du nu ko defal loolu saa ma dajee xale ñene ma Pa Badou yow yaa ñu tax a nekk mool ndaxte sunguf ak ndox bokkuñu ku si nekk à part la wante di ko ooy ba mu déggoo mooy si ngay amee cere wala nga am si karaw waaw te ku bëgg a cox fu ñu nekk wante boo leen boolee dafa am naxtaan boo koy nax di ooy boo bëggee cere nga xam boo bëggee karaw nga xam waaw te dugub ak cox ñoo ànd wante bu duggul si gën a du neex a génne moo tax bi événement bi amee te bu duggee ci gën a tamit boo génnee dugub jeeg cox boo leen boole waat waaw xam nga dafa am leen lu tax cere su dëkkee ënn soo xabul seetu la tax cere ju dëkkee ënn soo xabul seetu la tax te it am na benn bés ma dem benn séminaire maax jéeg ji si warang ma ne leen dama leen di laaj xooñi xeesal ni ñu koy toggee waaw ñu ne ma xooñi xeesal ma ne waaw ma ne ko ci ñetti xooñ la am xooñi taalibe xooñi patron xooñi borom kër. xooñi ban ñetti xooñi ñan noonu koy séddale. da ngay éliminer bu taat bi. waaw boo sóoree ba jëqi ba mu muus. da ngay jël carton teg si ximbi taal bi chaleur bi waroon a jóg mooy delluwaat ñoral ceeb bi. àggana ba si jëni lakk yi organise yi. ki ñu teg ci fourne dëpp ci bool. bi ñu teg ci fourne te dëppuñu ci bool emuñu guub waaw. loolu Mbour démb ngi nii. Mbour démb ngi nii waaye yéen lébu yi nag da ngeen a baax ndax yéen a daan mayee jën yi may la soxna daggal la kër. yor la ay at ba nga dëgër nu bàyyi la nga dem. xam nga toujours tax. tefes kër gu mool goo gis. am na lu tax mool yi mer. mooy. événement bi dafa jóg. ñu dem nuyu ji ministre la pêche. ma nuyu ko mu jox ma concam. ma ne ko lii nag. mën a feebar bi xew. mooy ban feebar. feebar bi fi amoon Covid bi. Covid bi waaw. ma ne ko ndigam soob na yàlla. laka dala ndar ba Cap Skirring tëddum tefes feebar bi du fi jàpp nit. mu ne ma ndax lan. ma ne ko sosuwaat ak àddina mu ngi jaar si gaal gi yónti yàlla nooyin. parce que ngootoot bi topp ginaar sa gaal ga la duggoon. ku daanuy rab ñu sóobli si géej nga wér. nga daanuy rat ñu root mbeex sotti la ko nga wér. ma ne ko ñu am lu kenn amul. bi xamee ne coono bi métti na ñu ne mool yi bu leen dem géej dimanche gaal yëpp Sénégal yëpp kenn du dem géej dimanche bi ñu jëlee fond bu ñu leen dimbalee pour ñu dimbalee ko aji néew ji doole yi ci feebar bi feccakat yi ñu may leen 5 milliards. waaw lebal mool yi 2 milliards te benn milliard bi France nu ko lay ambassade bi moo toog mu wax ma loolu. ambassade France moo leen may benn million bi. ñu teg benn milliard bi ñu teg si benn milliard ne dañ koy leble. beneen milliard bi la leen Sénégal jox. peut-être ne dañ ñu koy lebal. ñu may leen 5 milliards. wax naa ko Samba du commerce. talaata bi ja dañ daan wax métier tànk baaxul. waaw daw ak fecc. waaw xam nga foofu. mënuñaa xuloo ndaxte booba dañu seen ab xol a féex. mool yi nag seen ab xol a tàng. te géej gi ñu daan def jën amatul jën. mën a filament bi fi ne. xam nga fi mu nekk fi ñu toog nii ndax bu keroog kaña gu ñëpp doon jóge fii te mbaar ma la di ñëw dinañ fi toog noonu la mën a filament mel si géej ma bind Macky Sall leetar ne ka nit boo ko seetaanee ba mu tabax këram te fu mu ko war a tabax boo ko bëggee jële foofu da nga koy jox geneen kër
Omar Gueye tontu ne dina toppatoo financement bu ñu financé moo tax fu ñu ànd ma génnal ko këyit yi ma ne ko bu dee xeer sax boo ko yàggee boo ko roosee mu liir mool yi nag ñàkk a jàpp jën ndaxte bu njëkk da nga daa wax ne mu ngi nii nga dem ba naa anemu mën naa fu ñu koy jëlee ngay daw ba 60 kilomètres ci biir géej di seet jën di daw fii ba jifir di seet jën di dellu si Mbuur te da nga daan toog ba yàgg bu jën yu romb taatu waax bi waaw tëmbal sa gaal léegi nag léegi daa mel ne waax bi nekkatu waax bi ay conca ma fi des ay conc waaw ay benn bantaa fa des yoo xam da nga koy séen rek waaw xam nga benn yabay bu nenee ba toj benn deewul ëpp na 2 téeméeri kees dem naa ba Nouadhibou revendiqué ko fa 2016 waaw revendiqué naa ko Nouadhibou booba Bargny rek mooy wéer yoos booba dëkk yi bokkute bu ñu demee nag ba gaal ga yoos ngay si eb 3 téeméeri kees si gaal ga yoos ñaati milliards yi jën nga rey bari na li ñu tax a ñàkk jën loolu si la bokk yoos bi waaw ak bateau yi nga xam ne ñu ngi leen di signaler licence mërëg lañ xamoon ak yabay ren yi mërëg ñi ko fi gis bariwul waaw 4 mètres animaux dafa nëbbu xam nga 4 mètres mooy waxambaane wu mag wante nag bu fekkee ne yow nekk koo liir nekk koo parental fooy àgge ba xamaane moom ko xamoo réew moom ne woon waaye 4 mètres moom ñibbi na ku bëgg a tëbët foog nga yar mbote dëgg la mbaa nga fekk ku yar mbote nga dem waaw wante nag ku bëgg a tëbët te amoo mbote ku bëgg a militaire foog nga am waxambaane wante lu juddu nga rey kaas naa ko ba kaas ko te directeur man fu ma dem kenn embauché ma kenn du ma dàq waaw te toog naa fii ñu indil ma 1 million te amal ma ataaya bu fekk réunion 11h ba 2h30 ma bañ nañu sama deret gën a seer xaalis nit ki day wéyee ngor am na ñu ko doon de am na ñu ko doonul ndaxte bu fekkee ne ñetti mbedd dafa am nii ñene mbedd mi yéen si lañ leen désigné pour ngeen jaar si te ki fi nekk dafa butéeru soo war a sewel la yor te ku fa jaar rek mu wis la war a sewel lu grand bu ba cuub yu rafet doo leen sol ba weex ngay wut waaw nee naa xale itam ku si nekk sa grand boobu baay ak sa grand boobu yaay moo dàq 2 mètres këki wante boo dee police déggal leen te bu ñu waxee doo dégg osan ku jàllul cox bi ku jàllul tali bi doo àgg osan waaw nañ yaraat xale yi te 50 mètres carrés bi la wër ku am bu mu 140 mètres de profondeur nga meeb say os sóob ko jën laal os ga nga xam ban bi ñu jënd ci xeeti jën yi 50 mètres carrés bi la wër jubare gu fi ne xam nga ko kere ba ma kumbay def retraite loolu laa wax sa police ñene jël leen notti waxi ba ndooy bi waaw léegi ci xale yooyu nga xam ne déggal buñ seeni kilifa ci la ñuy des ndax wax nga léegi ba tudd fàqmaan yi te tefes ku ko xam nga ni ñaari gone gu tëggu yi ci ëpp ci taatu géej lañ daan dem am na ci ñoo xam sax bu leen seeni doom réeree dañuy dem ci taati gaal yi di ko fi seet waaye fi mu nekk ni dafa amaat beneen phénomène bu jóg muy xale yi nga xam ne dañuy jóg di soobu ci géej gi di def loolu ñu naan mbëkk mi barsa wala barsaq te wax nañ ne yi ci ëpp nag wax dëgg yàlla seen mbokki mool yi ci gaal yi la ñuy dugg te gaal yooyu li nga wax ni ku ko xamul boo bëggee dawal gaal fii ba Libi foog naa ni mën naa am juru jëye ñu bëgg nu dolli suñu doom yi ci yar bi ak ci teggi ni ak sutura si ak doylu googu nga wax léegi ndax ku ñu jox million te yoroo téeméer te sa deret gënal la million bi defe naa ni ku la ni woon kaay soobu ci géej ndax wuti loo xamul di nga ci jotam de doo dem xam nga Ablaye Wade da ñëw bi mu ñëw si Sénégal bi mu gañee 3 millions 500 mille sama loxo bi lañ ko teg ma seere gan yi war a ñëw Mbuur yëpp am na ñoo bokkal oto ñu naan lii xaalis politique la nañ ko lekk may ree rek ba ñu am ba Ablaye Wade dellu ba ñu am 2 semaine ma oote réunion si quai bi ne dama bëgg ku nekk na wax li ma la joxoon ñii lim ba ne ba total xaalis bi mu des 200 000 ma làmba sama poche génne 200 000 teg ci taabal ji Ablaye Sarr ne képp ku ma dégg nga ne ba ndoy lekk na sama xaalis ma ne da ngay fen ndax suñu gaal ma ngi toj liggéeyul ñun ñoo ko ëpp moyaan te xoolal liñ doon wax ak moom li mu def mën nañu siwo bu bënnulee ndox moo root mu toog fi waaw nañ góorgóorlu ba sàmm suñu waxi maam yi bañ leen a gàkkal ndaxte yaay ak baay dañoo juddu roy si maam ñun ñu juddu roy si baay ak yaay njaboot gi suñu ginnaaw nañ roy si man
man samay doom dama leen ne man roy naa sama rey roy sama baay ku royal si man perte. dëgg la dëgg la waxuma yow sa doom yi nga jur waaye dañoo bëgg sax gone dëkk bi. ak gone Sénégal ak gone àdduna bi di roy ci lii ngay wax. xam nga kuréel gi am na tefes xam nga lu ko waral. ñun biñ fi nekkee ñun baatu tefes boobu 19 personnes la ñu. dem nañ ba ko for jën na nga koy delloo si gaal gi. bu guddee ñeneen yi daan toog bu ñu tuuree jën yi bu guddee. ñu góor ñu for a for lakk. ku lakk ñu nangu sax lakk. ba mujj gi si lañ oote woon kër délégué de quartier. wax boobu. mën a xale paxamaan yi. mën a xale yi yéen ñun matuñu woon asaka si yéen. te fajoon nañ fi man dama daan ànd guddi. di finaani ba bulo Africa maa ngi ndum fa kii. ñoom ma kumba ak Ali Diagne. ak waa Eaux et Forêts ak waa police. ñii dañ ma daan jël fii ñu dem. li ma lay wax si xam temps ak xam ruuta xam yeewa dafa am. dañ dem ba mindu ñu war a wàcc ñibbiti. jàpp ñu benn sareet. maa leen kiiw mi jotagul. jën bi dina lekk lii mooy histoire fitalkatu jën ak nappakat. jën wi dafay nekk wante du lekk fitalkat bi day ñëw. di fital ba gaalam fees nappakat bi xaar kiiw. maa leen ji ngeen biddéew bi boo rangu ko boo jëm nii rek keroog fukki sareet am nañ ko. te bu fekkoon du xam kiiw ma. duñ jàpp benn sareet. moo tax fu ñu jëm dañ ne maa yow sa njariñ ci tefes dafa bari. noonu nag bi xale yi déggee loolu coow li dëkk si ñoom ñu oote si jumaa ji. réunion ñu commencé que orto tom ba bulo Africa fi mu nekk saako yamba dañ ko daan lal ci tefes nii di ko jaay comme ngooñ. geeskat yi nekk li nekk ñuy def di jamante paaka di def lu ne. wante bi kuréel gi taxawee. loolu deñ na. nga gis sëy yu nar a tas. ñoom papa daam dem fa wax ba sëy ba jagaat. ba balunte ak xam. nga gis ko amee nit bor. te du ko fay. li ñu fayeeku si loppa daaw. romb na 30 millions. si li nit amee nit ci kee bi. ndaxte boo bindee convocation mu dem police daf koy retourner mu ñëw si ñun. ji nga bi nga xamante ne waajoo ñu fi reyoon ci marché bi. te coow li bari. commissaire moo ñu téléphoné sa Dakar. ne dafa bëgg ñu dem régler ko police. police yaa ngi rang di sànni grenade xale yaa ngi rang di sànni seeni xeer. keroog dañ dawal oto ba ko ñu meeri maatuñoo àgg ñu wàcce dox. naka lañ wàcce rek xale yu seen ñu ne taxaw leen jaraaf ñëw na. mu jaaxal police yi ñoom yi booba léegi mën ñu si dara ñu ñëw rek ñett taalal seeni loxo. ne jaraaf ñëw na. loolu nag da nga koy liggéey démb bi laa jot tey ñëw. waaw xam nga nóob mooy maami ogg. ogg mooy dàng. wante nóob mooy maamam. ndax boo nóobee mu taw. ngay ko toppa di ko toppa ba keroog kay soox bojja sooxa ka ba muy nekk ogg. am na place fa mu jaar waaw. wante ñuy doolee sant yàlla di ñaanal maam yi. di ñaanal maam yi. ndaxte àddina événement bi amoon ci Mbuur. keroog bañ ma yóbboo police dama ne commissaire tey dama kontaan mu ne ma lan ran oto police yëpp la nga kontaan ma ne ko waa ndax dama daan ñëw police dama daan paas téeméer te tey paasuma. commissaire ne lii de maa ngi koy soog a dégg. oto police yëpp la nga kontaan ma ne ko oto rek leen jikka ja mooy oote. bi ma yebalee si préfet. préfet ne dama ne woon gaal du tuwaat sama kanamu kër wante yàlla ak yow a tax ma bàyyi. ndax keroog bi nga àndee délégation bi ba ñëw. bi nga waxee ba pare laa ne kii ma janool mag ak a yar. bi événement bi amee itam. dañ ma oo si fii yëgu ma tinu ma. wante Omar yum oo na ma ñaari yoon keroog. Ali Ndoy ministre oo ma ñaari yoon Mamour Saleh oo ma ñaari yoon. sos bu nekk ña sosal ma ko. ma toog ne patta rek. Insaalu Samba. bés boobu lay soog a yëg ne foofu ñu ko war a def moo ko ilif. xanaa ngoon tegul si yoon. ki ilif place. nga war a def nangam danga ko war a yëgal. keroog la koy soog a yëg. noonu ñu daal di bàyyi. ñooy wax ku nekk di ma sotal man a patt rek mel ni yëgul na ña ngi fi. bi ñu waxee ba pare ma jël parole. bi ma jëlee parole ba wax ba pare. préfet daf na Pa Badou nag ma balaax. li ma déggoon nag li ma gis oote na. te ñi ma fi remplace. dafa bari lu ñu bind si yow bàyyi ko fi. waaw moo tax am na lu bari loo xamee ne. góorgóorluwul ba burusloo sa ndey burusloo sa bàyyi. mbaax ga ña nekkoon. booba nag la am gën a yomba léegi.
waaw dëgg la wante doo ko bàyyi tey la xaalis bi gën a ji nga nogay mii ab goraam yaa Faat Jaawara Caam moo suma yaay ñëw daan bokkalal bu ñuy tëdd waaw seen a ngune jëkkëram ji nekkoon mu lay nduur tudde na ma doom ab taa man la ko tudde woon waaw mu laay bés bi mu jógee ci xew wi tegu ci semaine si la gaañu waaw bi ñu lay def jaraaf waaw waaw moo tax àddina xam nga jaraaf ji sax dafa am lu doy waar daal jaraaf bi nag jaraaf bëgg nañ ci taxaw tuuti ndax keroog bi ñu lay fal jaraaf danoo gis Cap Vert fen desu waaw ni ngeen koy waxee yéen lébu yi ngor ba jalaaw kenn desul kenn desul ku fii jaraaf gis nañ la fii ci Mbuur te muy nekk loo xam ne su ma joomul ñun ci lañu fàttaliku yow la ñu njëkk a dégg fii ci Mbuur comme jaraaf masula am masula am man yóbbu laka dala ndeyaan ba jiwaa la masula am yaa fi njëkk a nekk jaraaf waaw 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 loolu moom histoire moom dana ko bind bu soobee suñu borom xam nga bi nga xamee ne yàlla def na bañ ma koy pour bañ ma koy wax ne dañ koy def le 8 le 10 le 10 octobre waaw le 8 octobre xam nga luy sama capital 10 000 francs te maa nga wakaam te dama war a part ñëw ñibbisi kon dina manqué nag jaraaf yàlla def 5000 laa yor rek yàlla def samay doom ñëw fa ngénte ma war a ñibbisi ëllëg ma ne woon damay for ñibbisi ñeenti nag tegu na sama loxo ak 1,750,000 yoo xamee ne am ma si daal woo te maa am boobu 10 000 francs yi bu ma paasee mu manqué dëgg la ba 5000 ba ñëwee sa kër 5000 lu am lu gën a kéemaane it muy lan dañ ma tudde rawante gaal suñ la ko tuddee fii Mbuur waaw si Mbuur le 5 te rawante bi le 10 la ñun juróomi fan ndox ci diggante waaw ñene bu àjj ba àllarba dinañ indi drapeau bi indiwuñu drapeau yi ba àjj ma si guddi ñu indi drapeau bi xam nga luy sama capital 1075 jaraaf te nga war a delloo drapeau bi waaye déglu rek lu doy waar noonu kenn mënut ko gis wante xam nga nit ki na bàyyi boppam ak yàlla wér na bi ma xëyee ne ma dem seeti Maam Mousse yool 1075 yi gumba gi si pour dispensaire ma saraka fukki dërëm bi 1025 oñña ko si Maam Mousse di ñëw am ku ma tiis soxlaam manuma kaa gàntu te aw ma weccit ma jox ko 1000 francs yi dese 25 yi te ngoon la rawante bi ñu toog ba boori 1 heure Saliou Samba oote téléphone sëvër bi oo ma laay na Pa Badou yónneel ku ñu dajal ko ñu maire yi man na njagandooy demal njagandooy dem Saliou Samba jox ko 150,000 ma wecce ko 20,000 yi pour man kaa maye gisuma ku ma ka may ndaxte booba la doomi Njilaan Fall gaañu kenn tëggul sama doom Afaas nekk rapporteur ba ma dem mu jox ma 10 000 francs sa lëg sa lambi Cheikh Issa Dia si la maye xaalis bi ji nga sama jabar yi am na noo xam ne bu ñu ko fiire woon musiba dal ma am na ku fi daan ñëw nekk ab jànq ba am jëkkër ba am doom ba doom ji am jëkkër te xaw ma tur wi ba am benn bés muy ñëw kee ba ma ne Souleymane Diop ji nga ndaw si ñëw xam nga ku rafet la mën a waaw ma ne ko day ñëw kër ga ba woo ba léegi te xaw ma tur wi te bi mu fay ñëw ba léegi mat na 20 at mu ñëw Souleymane Diop laaj ka noo tudd mu wax ko mu ne ko Badou Ndoye mi xamul sa tur mu ne ni yaay Badou li may ñëw kër ga yëpp ndeke xamoo sama tur ma ne ko araam sa ka ndeke bi may am juróom-benni at ba yaayam di fóotal si suma yaay day téye si loxo bi indaale ko moo wax awa yombe ña maase di fo waaw loolu la jàpp bi ma amee ngénte yëgal ma ko nag ma dem sa ngénte la ma wax li ma fi tax a ñëw ndeke jëkkër ji noo doon tabax essence bi sama kër papa yaay ji génn ne ah waaw man samay bët neexul am lan la ki may gis kan la kii di Aliou Ndoye man naka ah kay mu ne yow de ba ma la gijee gis ëpp na fanweeri at ndax sama toogaayee Mbuur yàlla ak sa yaayee tax moo tax lépp lu waaye kilifa yi doon def na njaboot gu góorgóorlu ba bu ñu ko yàq. maa ngi si ñeent dafa am koo xam ne dama tàggoo woon ak moom wante sama jabara dox ba takkaatal ma ko. ah jooju jabar baax na xanaa aawa bi la. ñaari bi. loolu aawa bee ko. moo ko dox ba takkaat aawa bi la xam nga lu tax. ku seetlu keroog sa jaraaf ja. nee naa sëy dafa war a taxawee ñetti tànk. mooy ban ak ban. tànki cin bañ a taxawee taxawaayu marmite. marmite de moom dafa
waaw te mar bi du am xooñ kenn masu ko gis ndax jëkkër jabar doom ñoo yor ji nga bi nga xamee ne ñooy ñooy fal premier jaraaf yi njéeme jaw doomi aadama ñu ngi joo ñu ree France 600 000 la yónnee yaayam te ma yaayam ñu nga tàggoon 96 nekk sama papa dama bëgg mu changé couleur kër gi si la ñu changé couleur kër gi peinture kër gi tout moo tax photo yu bari ñu ngi foofu si kees gi yi si nekkoon mooy la ma doon wax nag ne sëy dafa war a taxawaayu cin sëriñ si waaw ñeente yëpp de ñaar ñi ñoo fi ne kenn kaa nga wakaam kenn kaa nga wakaam kenn kaa ndey tuuti kaay leen fii kaay leen jege ma bi ñu ñëwee fii ci kër jaraaf Badou Ndoye tabarkàlla dégg ngeen waxtaan bu rafet boobu ñu fi waxtaan nga xam ne waxoon nañ bu ñu ñëwee kër Badou Ndoye dinañ dégg ci Mbour loo xam ne yaakaarul ne buñ gisee keneen tudd Badou Ndoye dinañ wax ñu ne wóor li macha allah dugg na ci Démbi Mbour émission bi tudd Mbour démb ñu ñëw fekk si ko ci biir këram waaye dañ ko fekk ak njabootam dañ ko fekk ak baax ak gore ak biir nu kanamam ak xolam waxtaan ak ñun waaye tabarkàlla kër nag bala moo yaatu jigéen da cee bokk mu ne ma keneen mooy sama soxna su mag Ajaratu Binta Sarr ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la laaj sa àllaaji bu rafet bi mooy kan ak ban góor bismillaahi rahmaani micro bi rahiim la jege sa génn maa ngi leen di nuyu ñu ngi lay fay bu baax Sarr waroon ngaa sant jàmm di sant yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom kër bii nag dana nekk ak moom nag man ba may xale yaay ba ma yar mënumaa wax sax wax ji moom dangay waaru waa baax na yaay ma yar ba ma xëy mu jël ma ba ma jëlee ba tey nag wax dëgg yàlla ni ma yore woon rek la ma yore ba tey yor ñëpp nag waaw ku ñëw ci kër geeg ku ko xam ak ku ko xamul la yemale lu mu am nag jàmbur jee ko moom ak ñi mu xam ak ñi mu xamul du wëcc dara ci poosam këram dara du fi tardé ndegam mu ngi koy yor neexee yàlla loolu nag ñu di ci sant yàlla bu baax nag sant yàlla bu baax sonn ñu ci loxoom nag yor nañu na mu ñu war a yore téye nañu na mu ñu war a téye amuñu lenn loo xam ne rek bett nañu ci moom lu dul ak baax kon nag dañ koy sant di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram yàlla yokk ko lool nag ay fan yu baree bari ndax njaboot gi dañoo njaboot te ñii màgg nañu ñii màgguñu aw xàmmeewul sët ak lu mu jur ak lu mu jur rek doomi jàmbur ñëpp la yemale ñëpp la yemale. waaw léegi Adja waaw dafa am taas woo xam ne xale yi dañu koo jël waaw muy aawa yaay waaw te bis bi nga sëysee rek lañ la naan aawa yaay waaw yéen aawa yi nga xam ne tabarkàlla dañ ngeen di lem kaar yal na gën a yokk ay ñeent fukki at ay juróom fukki at amiin ñu bëgg ngeen nga dollil nu gone yi nga xam ne dañoo am borom kër boo xam ne kilifa la naka la ñu mën a doxale ak nit ñi fekk si seen kilifa googee ci jigéen ji nga xam ne mu ngi ci biir kër mu ngi ci biir kër gi sant yàlla rek li ñu war a doxale rek mooy yaru teey ñañ fa fekk ak suñ njëkkër dañ fa fekk ñu jàpp ko fukki loxo ak juróom dégg ndigal bàyyi tere loolu rek la ñuy wax ndax nit fu mu yàgg looloo la fa yàggal ak jàppale waaw la sa borom kër jàppale bàyyiwu la benn yoon da nga war a dégg ndigalam war a bàyyi tereem lu mu wax lool la lu mu waxul nga teg ko fee waaw ku ko def ci sëy di nga fa yàgg te di nga fa am teraanga waaw sunu waaw ñu nuyu la ziar la tey Alaaji Badou jaraaf ñëw nañu ci këram waxtaan nañ ak moom waaye dañ fi fekk ay soxnaam tabarkàlla te kër bu yaatoo jigéen moo ko yaatool dégg nga kooku mooy magum kër dégg nga waxtaanu rafet bi mu wax waaye yow mii di rakkam te uufu ci moom te macha allah kër gi di këru jaboot kan mooy Alaaji Badou Ndoye. asalaamaaleykum mère Isam maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay yaa ngi ñi nga àndal di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla rajo bii yàlla bàyyi ko fi amiin sa kaw sa kanam. amiin amiin gannaaw ma sante yàlla julli si yonent bi nag maa ngi sant sama borom kër bu baax bi di ko ñaanal yàlla gudd fan
wér yokk ba yëg ko ci daraja Yonent bi ndax li waral loolu dëkkoon nañu yaatal nañu yor nañu muñal nañu suñu dara tàddawul macha allah fii kenn xamul koo jur koo jurul Adja Binta moomu mooy mag muñal ma lool taf ma ci boppam boot ma kenn xamaluñu dara wóor na koy mi toog man su ma xëyee damay liggéey tefes xale yi fi laa leen di bàyyi waaye duma dem ba ñëw dégg ne wax na leen bu wow mbaax na leen lu tooy lu neex xale yi neex na ko lu leen naqari naqari na ko kon nag ma di ko ci sant di ko gërëm ndax mooy magam kër tey bu ma xataloon rek ma xat ndax li waral lool man damay dem bàyyi fi sama njaboot ma leen fi bàyyee bu leen xatalee mel na ni man la xatal waaye daf leen yaatal ku nekk ci loo xam ne lii du doon dina taxaw ne la lii ngay def du noonu nga oj na ko Badou mii nag dañ koy sant rek di ko sant rek di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak yokk ba yëg ko dara ga Yonent bi yéen bi ko yàlla sa dënn ratax na waaye Adja it ginnaawam ratax na waaw yan bi ko yàlla yan macha allah yéen bi ko yàlla yan yal na oyof lool ci moom allahumma amiin yal na oyof lool ci moom te mu fekke ko ak mboolem jullit nag mboolem jullit ci dara ga Yonent bi waaw kon jaraaf dañuy def tàggoo bu dul tàggoo nag tabarkàlla li ñu cërale woon ci waxtu technicien bi signalé na ne waxtu bi jot na waa na ñëw ñaaña kaay ay ca taaw ñu ngi lay nuyu noo tudd sax ñaaña ndooy njaaña ndooy ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm dégg nga sa papa tubaarkàlla wax bu rafet bi mu wax ci Mbour kon doomi Alaaji Badou Ndoye tiitar la ci Mbour waaye doomi Alaaji Badou Ndoye it sas la ci Mbour bisimilah auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér amiin di nuyu yéen ñëpp di ñaanal sam papa mi mu yàgg fi loolu te wér boolewul dara xi wax bëgg ñëpp ko bëgg macha allah i ñaanewul kenn lu mu yor joxe ko sam papa mi mooy ñëw di jënd attaaya ñun ñuy naan te ñun ñoo waroon a jënd attaaya di ko jox moom mooy jënd ñuy naan kër gi kenn xamul ku fi dugg ak ku fi génn néegu mool yi nekk fii nit ku nekk fi dugg di fi fanaan kenn du leen a wow na kenn du leen a tooy na mu saxoon nag sa sam maam Faatu Mbuur moo ko fi saxal yal na yàlla seral ay yax maam Faatu Mbuur moo ko fi saxal yal na yàlla seral ay yaxam sa doom xolam tooy na ñuy sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Astou daf maa woo téléphone ne ma damay tourné ji kër Badou Ndoye te xaw ma ko ma bëggoon nga ñëw maa na ko foofu de boo ma fa woowee dinaa ci sawar ma bàyyi li may def yépp sangu toog di ko xaar bi mu nekkee ci yoon wi mu oo ma ne ma départ naa génneel ma nit ma jël oto génn waaye Badou mii dañ koy ñaanal yàlla ndax man dama ñëw fekk ko ak sama borom kër muy Moulay Ndour mu bëgg ko lool bëgg njaboot gi yépp te ni mu ko waxee rek ci seen waajur yi ñoo jëkk a ànd ñoom it ñu ñëw rafetal ànd bi Badou bëgg ma man ci sama bopp bëgg sama njaboot waa këram yii ne Badou jàllal fee man maa ñun ñoo bëgg Nogay muy Binta Sarr mii di jiitu ci kër gi muy Ndey Tuuti mii ak njabootam gi ñoom ñaaña ñëpp Badou ñu di ko ñaanal yàlla sama bët bu xonqee ba ma daan boot Badou Ndoye bu ma banquee dama naan xaaral ma yóbbu ordonnance Badou Ndoye bi billaay wallaay nu mu manti toll bu doon fukki junni de ko teg ko ci sama loxo bi te Badou bàyyiwu ma benn yoon njabootam gi bàyyiwuñ ma Ndey Tuuti dama koy fekk tefes na ko aw ma ndawal mu dem ne ma toogal ma toog mu dem jël ndawal gu baax ñëw jox ma Binta Sarr noonu ma di leen di ñaanal yàlla na seen ànd bi yàgg te sax Badou ñu di la ñaanal nag lii ñu la jox du sens mérite la keroog biñ la koy jox defe naa ku taxawoon fii ku ne di nga xam kan mooy Badou Ndoye man dama lay tiitaroo di la sagoo fu ma toll ñu ne Badou Ndoye damay yëkkati sama loxo ca kaw di la tiitaroo di la sagoo kon Ndoye yàlla na fan wi gudd yéen biñ la yéen yàlla na oyof tooy ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam
kon jaraaf tàggoo. waaw. xam nga dañ daan wax jaraafa nga Cap-Vert léegi nag jaraafa nga Petite Côte. waaw xam nga ñuy ñaanal Issa Dior waaw. ndax maa Issa Dior dañuy yàgg ànd si wér na, émission wér na. ndaxte moo tax bi nga xamee ne ubbi na rajo bi mu wax ma ne ko dinaa la boole koo xam ne dinaa ko fa yebal maa ko jàngal géej muy maam Aas waaw maam As te mu nga toujours koy ñooy toujours ñooy def, mu toog ngay def lu baax waaw. tubaarkàlla. addee nag li si gën a am solo góorgóorlu ba burusloo sa maam ndax maax nga sa maam ak yaay yaay ak bàyyi moom lañ topp yow doom nga juddu gis si loolu dinaa faral di wax ne xale bu juddu gis kii ànd ak sa yaay ak sa baay ngay jàng raam boo toogee ba gisatoo yaay gisatoo baay ñàkkoo ndey ñàkkoo baay dëgg la. ndax sa ñoom ña ngi si kanam te àddina li si gën a am solo yëgal nit ñi te faale leen te bul toroxal kuñ ne dafa doyee di dëgg la. ndax sa dar si bari ñoo xam ne ay wàllu yu nëbbu lañu ngoon nag loo man teer leen soo amul ba kii wante li ma gis moom laa wax keroog si xew woo ma ne leen li ma gis ñee ko doxale léegi ndawtal ngeen di def ndawtal. ku am nga jox ko ku ñàkk bu la waxee doo ko faale doo ko faal. waaw ngoon nag loolu pour weccente la te yàlla daf la jox kii ñàkk am na benn bés dama toog yor ñetti téeméer yeewoo ak moom am ku jóge sa daaray Ablaye Ndiaye di jàmba ne ñetti fan a ngi ci tàkkul këram ñe ne ko boo gisee badundoo yi di nga taal wallahi ndeysaan. mu ne fu badundoo dëkk ñe ne ko boo demee kër Alaaji Kabut nga jàdd dem géej boo laajtee ñëwan la mu ñëw ma jox ko ñaari téeméer yi ne ko àngoon téeméer ma naa ne ko attaaya waaw. muy génn am ku mu dajeel kooku ñëw ma ne ko téeméer kooku mu soog maa wax nag li nga ko wax sa daara ja xam nga su ma ko joxul woon kooku rus waaw. ma jox kii ñu mujj ma jox ko téeméer bi muy génn du mu laa àgg si ëtt bi fii day am ku mu dajeel kooku indil ma juróomi junni wallaahi waaw waaw waaw. muy doomi Yunusa jabaru Yunusa man a xoole mbiri àddina rek waaw wallaahi mi ngi noonu waaw waaw. am na bés tam damay dem géej ñëw ba tollu fii am mariéer bu dajee si buntu kër gi ne moom de jabaram dafa am doom mu am problème ordonnance man a Bint Sarr man naa man a ka joxal kii ñëw dépasse bi nga leb ba ma ñëw solu naa ba pare keroog jàpp naa ñetti gaali yëkkam na rooti fukki yu néeg juróom yu manqué wecce moo emoo ngénteel Ibrahima Sembène ak Fadlou dëgg la waaw dëgg la. moo tax lépp loo man defal ngir yàlla dëgg la dëgg la Ndoye. ndaxte yàlla moo yore lépp bu nekkoon kenn doppale kenn dëgg la. wante it am na noo xamee da ngay jàngal nit géej moo pël wërsëg la mooy am doo ko am wér na wér na wér na. xam nga bi ñu may soog a fal jaraaf juróom journaliste jóge na Dakar ñëw mu ne waaw góor gu Ndoye dama lay laaj yoonu mbëkk bi xale yi dee rek loo si wax wallaay loolu rek buñ sañoon nga wax ci lu bari. ma ne ko may la laaj dégg si Kaaba ak Màkka gi loo si wax xam nga kenn du deete yàlla réew dëgg la. fa nga nekk foog mu attiré la ba nga ñëw ba dang ba fa nga war a dee nga egg fa. di nga gis nga dëkk géej nga war a dee géeju Espagne dëkk Tamba yoroo dërëm wante xaalis la lu yomb ba nga gis gaal guy dem nga dugg ca. xool si jamono yi yonente ba am na koo xam ne malaakal mawti dafa toog ak moom nii di ko xool rek jaaxle fa mu ree waa war a ree waaji ak waaji ne jaaxal ko malaakal mawti dem na fa mu ko war a ree ji waa ji laajte ki toogoon fi kan la ñu ne ko kooku du mooy malaakal mawti mu ne malaakal mawti ñu ne waaw mu ñaan pour ñu yóbbu ko si dëkk sàngam ndeke foofu la ko war a ree dafa àgg rek malaakal mawti egg si ne ko yow laa doon jël si. nekk dag ma jaaxaloon fa ma la gis te nga war a dee fii xoolal ki tremblement bi daanu suufam mu am weer ak juróom benn fante deewul waaw waaw waaw. ku matal du dee dëgg la man mii ku ne woon di nga gisaat Badou Ndoye si àddina muy dox koo ko waxoon du ko gëm dëgg la. demoon naa ba matatuma 30 kilos sama pëlëg fii damay këmp sama ñaari baaraam yi mu daj waaw moo war a rido boobu ngay gis diggante bi ku ma xool jooy dëgg la. moo tax bi ma jëkkee génn di dem dafa doy waar tey dafa am loo xam ne maanaam misaal dafa am luñ lay wan dama tëdd feebar ne Omar Ngalla Niang ak Baye Gaal suma yaay di génne na àddina le 23 wante li ma jaaxal man koy borom mi koy jullee newul Sénégal ma wax leen ko nee naa loolu doy na waar le 23 ba le 5 jot ne jàpp mu yóbbu ba suma yaay ma xool ko ba la dellu si oo joxe numéro téléphone yi ñoo Ablaye Ndoye Ndeye Diagne Bousso su ma yaay buggee
dañu ko gars suma yaay gaañu ne ba ñu yóbbu ko morgue ba te yëguma ko bi ñu oññe ko nag ba ñëw kër man sama borom di ko tàgge maam mbay ne sama maam ma soo ne wax ne bu génne àddina nag sama papa julee te jël nañ ko mu ngay réforme mu ñëw seetal ma moo tax am na yoo xam ne dañ la koy wan bu ma daan gis ci jàpp ji dama koy netti ci kër gi bala maa dem dëgg la moo tax am na loo xamee ne dina ànd ak moom te du ko xam dëgg la Ndoye ñu ànd ak moom dëgg la Ndoye jërëjëf kontaan nañu yal na nag leen yàlla fay allahumma amin te isa yal na ko yàlla wéral amin te li mu séq di ko dox yal na ko yàlla gën a yokk allahumma amin ndaxte roy na maamam ndaxte maam ja sa la yaay ak baay gis ba roy ko dëgg la moom mu juddu roy si loolu dëgg la gisa bu ñu commencé ànd defi émission boobu mu ngi muy Sud FM waaw waaw mu ngi Sud FM wax na ko ak Diop ak kii waay te mu dëkk fële waay waaw doomi Amari Diop waaw kii waaw kii kan Njóobalaay waaw Njóobalaay fii la daan ñëw toujours waaw ñoo ànd si affaire yi jaraaf yi yëpp ñoo daan ànd wallaay wante yal na yàlla dolli kóllëre amin lépp luy jiw yal na ko yàlla def amin lépp luy safaan yal na ko yàlla dax allahumma amin te it li ma gën a bañ ci àddina nag ku toroxal ku doyee di ndax dafa am benn wàll yu boo xamee ne dafa nekkoon ci benn dëkk nekk ab dof mbay jàll seen di fa jaay ba borom kër ga di dem màkk ne mbay jàll nag ma gareel kër gi ba borom kër ga demee màkk fekk dof ba sa kaaba ga mu ne ko waa kii du diw mu ne ko ah kay mu ne ko xam nga lu ma bëgg boo delloo bul wax xam nga man dafa waroon a mànd waaw dafa wax rek dee defoon na mes waaw kon ba gërëm sama caméraman yu ñaawul yi papa ak walimatu mi nga xam ne tubaarkàlla ñoom laa àndaloon dañuy jëw fii ci kër jaraaf Bad Ndoye ñu ngi lay gërëm bu baax Ndoye di la sant équipe Mbour FM bépp moo fi ñëwoon teew fi tubaarkàlla di la gërëm di la ñaanal buubu jaraaf bi yal na nga ko sol bay kumur yi waaye bu xel mi naqari bu yaram bi tëri yal na nga ko sol at yu bare doy kontaan nañu kon Mbour démb mi ngi woon fii tey ci Mbour Tefes doon leen fi présenté jaraaf yi Bad Ndoye di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ci beneen kilifa ci beneen jaraaf bu soobee suñu borom amiin yaa jërëjëf